dama yërëm ñenn ñi parce que projet bi daje palais du complot mënu koo tere yegg woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg dem France ngemb la ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg lenn rek moo mën a tere projet bi yegg mooy ñun waa projet bi ñun suñu bopp gannaaw yàlla ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def mooy fàtte xiiroo ngaayoo yi bañ a nekk ci débat détail yi xam fi ñu jëm jublu ci liggéey bi te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi surtout xam nga dama annoncé mois de novembre waaye sama yaram dafa xaw a tàng septembre bii bu soobee yàlla bu commencé ci incha allah ñu xaar ba novembre bu soobee yàlla bu soobee yàlla bu ñu installé assemblée nationale bi ba noppi dañuy commencé tournée bi parce que mbir mi amatul lu ñuy xaar liggéey bi weesuwul fexe ba Sénégal yu binduwul ñu bindu ji ndax nag man li ma gëm téeméer yoo jël ci Sénégal yu bindawul juróom-ñetti fukk ñun lañu àndal man loolu laa gëm kon nañu fexe ba ñu bindu ji liggéey bi weesuwul fexe ba liggéeyu sensibilisation bi ñu door te mu am solo am Sénégalais yu bari yoo xam ne yéena leen ci situation réew bi ñu nekk ci loolu ndax nag gars yi dañu seen morom xam nga milliards yi ñu randal yépp ci keesu trésor public bi dugal ko ci politique bi jënd ay patron de presse jënd ñu leen di waxal suba su ne ñu leen xëy leen di saaga ak di xaste fu ñu dem dugal fa xaalis bu dul jeex dama ne département de Mbacké rek dañ fa dugal ci ay milliards tabaxoon na ay hôpitaux yu dul jeex dafa la leen duma yu gën a métti ci département de Mbacké rek kon ñooñu waaw li ma wax ci Mbacké dama joxe benn exemple rek waaye li ma wax ci Mbacké moo valable fépp moo valable Ndar moo valable Guédiawaye moo valable Ziguinchor moo valable Thiès fépp fu ñu leen dóor yu métti rek dama ne looloo fa am koo xam ne lu ne def nga ko dégg naa bi duma yi méttee ci législative bi mu xëyee dafa ne moom ak inauguration yu bëri yëpp comprendre lu tax sénégalais yi woon ko gannaaw xam nga maa ngi fàttaliku ndeysaan il paraît que président Diouf bi muy daanu biñ ko nee gars yi dañuy peese meew ci boutique yi dafa ne moom xamuloon loolu kuy daanu rek noonu lay def da ngay say géwél wër la nag rep naan la yaa fi nekk dégg nga maam ñépp a ngi sa gannaaw hyperkit bi di ñëw da ngay jékki-jékki rek gis bi déew looloo ko daloon dégg naa mu ne moom lan la fi inauguré Sénégalais yi dañoo bëgg a liggéey dañoo bëgg a lekk lu baax dañoo bëgg a faju dañoo bëgg a jàng dañoo bëgg a jóge ci inondation Sénégalais yi seen revendication du nga ñu nax la dina tabax jërëjëf doyen moo tax il faut ñu rester concentré parce que lii moo leen dese animation laa ko tuddee xëy di dem ci média yi di yooxu di saaga loolu moo leen dese bu ñu dem seen terrain ñoom perte nañu le terrain politique ñun nañu nekk ci loolu parce que ni ko doyen bi waxee nag looloo am solo gis nga football Allemagne laa ci gën a fan ndax suñ la mënee 9-0 lañ lay doon fii rek ngay gis ñu mun fii rek ngay gis suñu équipe yi dominer équipe pendant 90 minutes ñu naan équipe ba dugal na
à la dernière minute benn contre-attaque premier tour dafa am solo loolooy 9-0 yi loolu moo war a doon objectif te ñu gëm ni lu mën a nekk la moo tax ma ne ku yaakaar ni ci ay complot ay combi ngay arrêté projet bi yaa ngi nax sa bopp man de yéegalu ma ko sax sama yaram bu ma xëyee maa nga ca la ma nekk su doon jot ba xaar nag fan la ñuy mujjee ak seeni complot ndax sàcc ndënd yomb na nag waaye foo koy tëggee kon tey jii doyen Alla Kane dafa résumé wax ji yëpp Sénégal yëpp laay waxal nag dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins mooy célébé yoon ci loolu la ñu nekk bu ñu juumee ci yoon bi rek xam nga autoroute yenn saa yi boo de jëlee mauvaise sortie bi il faut nga defi détour bu sore balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie moo ñuy dab ba tey ji gëm naa ni conditions yi réunir na te bu kenn jàpp ni jëmm Oussman Sonko moo ko réunir tuuti naa ci trop dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi sama mbokk Sénégalais yëpp laay wax nañu moytu caaxaan bi mooy kiy ñëw lu dul essayer la jox xaalis naan la woteel ma waa kiy ñëw naan la woteel parce que kii bokk leen xeet wala bokk leen tarixa wala bokk leen diine wala bokk leen région lu tardeel Sénégal loolu bokk na ci nañu xam ni moment bi ñu toll ci la ñu mën a fireeku définitivement ndax réew bu amul souveraineté du développé mu ko ci àdduna amul moom sa bopp mën a tànnal sa bopp mën a téel sa bopp ak lépp loo war a téye nag ci lu réew moom loolu réew bu ko amul mënul développé du musa am jëlal réew yu développé yépp liy base bi mooy souveraineté ak patriotisme te ñun andiwuñu lu dul loolu wala feddaliwuñu lu dul loolu parce que ay nit wax nañ ko xeex ko balaa ñun moo tax projet boobu ma ngi Pastef ak ñi fi nekk ñëpp mooy seen projet te dañ naan ñun ñi ñëpp dañuy liggéey pour les générations à venir waaye li war a doon suñu plus grande satisfaction te ku fi am 98 ans ba ku fi am 55 ans lay waxal mooy ñaan yàlla mu may ñu ñun ñëpp ñu fekke keroog bu ñuy jëlaate